di Cheikhuna Ahmadul Khadim woona boroomam juróomi yoon ci Jazbul Xulub te lenn rek la ko doon doye sàkku ci moom mu nangu suñu ay jëf gërëm suñu ab dox ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ashkur sa'yana bil muntaqal muhtarami ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ashkur sa'yana bil muntaqal muhtarami. Kon ak nangu rek ka am solo, yàlla nañu yàlla nangul. Fa durru yazdaadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghayra muntazimi. benn waaye daf maa wax bés ne ma Seydina, bu fekkoon li am ci compétition sportive yi am na ci diine ji kon murit yi dañ lay jënd ci laayeen yi. diggante laayeen ak murit, tijaan ak xaadar, foofu dara xaju fa lu dul wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Sëriñ Tubaa ka ñaan ci matlabu shifaa yi. wa agrina na nga ñu xiir ñun laayeen yi bi xubbihim ci ñu bëgg leen ñoom murit yi, wa agrihim te nga xiir leen ñoom murit yi bi xubbinaa ci ñu bëgg ñu ñun laayeen yi, wa agrina na nga ñu xiir ñun tiijaan yi bi xubbihim ci ñu bëgg leen ñoom xaadir yi, wa agrihim na nga leen xiir ñoom xaadir yi bi xubbinaa ci ñu bëgg ñu ñun tiijaan yi. bu dee ci wàllu tagg rasulullahi, suñu borom barkeeloon na xëlimaam ci benn niveau bu extraordinaire. wax na ni iza katabtu farihal muzammilu wan qaadali min al jamilil amalu. nee na su ma cappee bu bind rek rasulullahi day bëgg. ki jiit ñépp yit ci tagg rasulullahi di Hassan ibnu Thabit. Sëriñ Bamba nee na suñu borom dem na ba àggali ma niveau bu kawee niveau bi mu toll woon. ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madhin nabi Hassana. li mu taalif ci ay xasida di ci tagg rasulullahi kenn xamul nu mu toll. Sëriñ Bachir wax na ci minan, nee na sama baay daanañu génneel ci weer wi ci ay xasida yu mu bind yoo xam ne dañu daan toog di ko waxtaane, naan lii de fukki nit yu toog di bind te seen xalima du teggi ku sax jafe nañu bind ki ci weer wi. nee na moom kot moo ko daan bind ci weer wi. poésie arabe classique la daan binde parce que moom la jàng métrique. dafa am ay façon rime yoo xam ne mën na fukk ak juróom benn. daanaka façon rime yépp tagg na ci rasulullahi.